yàlla defuloo kenn luy te mais duma leen ni kuy jullit ku dul jullit sax war nga fi teew si man la woon démb man la tey te ku ñu bind rek ci baax fii du noon démb lañ la binde mu ñëw ni tey man la kon moom tey moom la neewul baneen yonent laa ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ñu daje fii la xaaje boppam fii weex fii ñuul mu ni Seydi awlin wala axiri doytul mu leen ku ci am looy jox Mamadou jox ma ko bu ëllëgee bu ñu dajee ca kanam bu mu dul man poñe ma kon kii ñeme na fi mu jëm woote yàlla mooy deme nii woote kaneen du deme nii. ndax chaque année dañuy gis mbooloo bi day yokk bu doon benn la ñaar lay. non téeméeri at ñeent fukk ak ñett bàyyi laay bul foog ñu nit ñi rek ñoo ñëw daf ni maa ngi woo nit ak jinne raw ànd ak lépp ci woote yàlla bi kaay leen wuyu si mu woote yow doo wuyu si yow woote yàlla doo ñëw ci yiwu yàlla wi le ci jàmmi yàlla ji ci leeri yàlla gi làqu junni at fii ci Ngor du xool fu mu war a dal tubaab yi tuddee almadi te bàyyi laay woo teegul almadi jiitu almahdi booba leer ga la ñu gis ñoom te ñun gisuñu ko mu ñëw def fi junni at di xool fu mu dal ci ñun di le sauveur de l'humanité su wootee doo ñëw diine andi na la ngor andi na la mbokk andi na la wala reen teg say maam andi na la wala reen teg njabootam andi nañ la kon Serigne Mamadou Makhtar mi ci jal bi yàlla na yàgg ci jal bi ànd ak wér la. tonton Thierno ma ñëw ci li nga xamante ne yëkkati na ko fi léegi ci nit ku nekk rek war ngaa mën a gis sa ayu morom nga sàmm ko suturaal ko. mais nit da ngay nit atteel sa bopp sa morom seedeel sa bopp sa morom loo bëggul ñu wax la ko bu ko waxee loo bëggul ñu def la ko bu ko jëfee loo bëggul ñu doxal la ko bu ko doxee bàyyi lay lu mu wax dafa leer fonkante leen bëggante leen ndax gaaye ca àjjana dañuy bëggante àjjana laa leen yéene fa ngeen war a tekkee waaw wan ñu ni dàq naa askan dàq naa sant ak lépp ñu ni ko ci li ñuy wéeru bon bu ñuy bàyyee suñuy sant mu ni laay Ibrahima Xalilu laay Moussa Kallama laay Iseeru wallaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi kon nañu wuyoo laay te jëfe nu ñu demee ci yàlla nu ñuy jëfe nu ñu demee ci yàlla mu ne bu kenn faat waxtu te bu kenn dugg jàkk te jàppoo góor jigéen mag ak ndaw jàpp leen jaamu yàlla saxal leen seen lamiñ la ilaha illa allah bu ngeen ci canaliser di ngeen egg ca yàlla bu ngeen dërmalee buntu yàlla mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngeen teg ci Seydina Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw di la jox lii doo jël lii kenn amul lu gën nii kenn amul lu mel nii kenn amul lu dàq nii yàlla nañu fi ñëw appel Baye laay woote na dem ay doomam ak ñëpp ne fi mais Baye Seydi Thiaw siiwal li yal na yàlla fayal ñu ahli bayti Seydina Limaamu Mahdi yàlla fayal am nañu fayal yàlla nañu ko yàlla fayal. gis nañ ñëpp dañuy mooy symbole laay te lu jiitu suñu judd ba Baye laay wootee nee naa la weex tàlla lañ ko xamee mu yëkkati baat bi jox ñu ko fu ñu mën ci daje rek sol lu weex parce que yow gisoo nit bu génnee àddina lu weex lañ koy njëkk a laxas su ganee àddina lu weex lañ koy laxase mais buy delluwaat ci boromam dara du ko topp lu perkaal bi mu digal ñu nag perkaal moom lañ sol
ñu war nag xam perkaay bi lan la war a xam valeur war ko jox cër parce que kii boo ko solee rek da nga war a respecter sa bopp parce que dafa sell te waroo ko sol fuñ ko soxlaa muy suñu géew yi yàlla sëñ Aliou Maam daal yàlla ñu ko yàlla fayal sama xol dafa fees. xanaa tënku ci enseignement bi ñu tënku ci mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere sell gi yiw gi dal gi teey gi ak yaru gi surtout wane suñu symbole fu ñu mënti toll loolu fierté lay doon suñu kon sang bi kenn amul fayam. kon kontaan nañu lay ziar nañ la gis nga xalif bi kàddu yu mu fi yëkkati dañuy suturaalante te gis nañ ni kàddu yooyu ci ñun ñii jigéen ñi daanaka la gën a bari tey boo xamee sa ayu morom tey jii yàkkamti nga ba génnee ko publier ko mu bëggoon rek yow en tant que jigéen royukaay lan ngay wax tey sunu mbokk jigéen ñi. waaw kon dañ fay santaat yàlla parce que sang bi waral woote bi li mu wax dimbalante yërëmante jàppalante nëbbulante ayib suturaalante li sang bi wax léegi parce que maamam loolu la fi bàyyi te loolu la ñuy wax saa su ne te buñ ci tënkoo yàlla tàbbal ñu jannatul firdawsi kon donc ñun jigéen Baye Laye dafa jox jigéen cër de Baye Laye dafa jox jigéen cër tuddaloo ko yàlla utal ko place ci jàkk parce que dañ ne woon jigéen baatam awra la muy tudda yàlla mais ñëpp roy nañ ci Seydina Limaamu ñëpp roy nañ Seydina Limaamu kon loolu nga wax noonu sang bi tëjee ko kàddoom nañ ci tënk ndax réseaux sociaux yi toj na weerante bi waxante bi lu bon ak lu ñaaw amul njëriñ surtout ñun jigéen ñi surtout parce que jëw bi ñun la wax lu ñaaw lu ñun la weerante bi ñun la yàqante bi ñun la te ñun ñooy jur ilimaan yi ñooy jur yonente yi ñooy jur wàllu yi jur xutbu yi kon nañ ci tënku li nga wax noonu nañ ci tënku enseignement Seydina Limaamu dafa rafet buñ ci tënkoo rek yàlla tàbbal ñu yoonu muccam di ñaan yàlla fekkee déwén di ñaan yàlla nag ñu may ñu at mu jot ñu fekk ko yàlla ñu koy fekk ba dund téeméeri at di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéenay journaliste yi ci góor yeeg jigéen ñi yàlla oyofal leen waa so macha allah wax dëgg yàlla mënuma leen lim yéen ñëpp ndax ku nekk ñuy introsé bëgg ñu wax ndax li wax naa ko sànq li ci ñun du ñun yàlla suñu borom la li tax nit ñi bëgg ñu tamit du ñun du ñoom yàlla la te ku xool sànq ba depuis ma toogee ba léegi sama xol daf tooy ku nekk ngi daw ñëw ndeysaan daanu di jooy ndax laa ilaaha illallah lu dul diina du teggi kon yàlla nañu yàlla fayal Seydina Limaamu alayhi salaam te ray ñu ci diina ji ka yàlla yónni mu wooteloo ko dekkal ñu ci yàlla buñ ci beew yàlla buñ ci rëy yàlla buñ ci gis suñu boppa yàlla buñ ci yàq yàlla buñ ci yàqule lu mu ci mënti doon daal heure bu ñu jugee rek na jaam yàlla yi bég ndax amuñu lu dul ñi nga xam ñoo ñuy béggee ñu leen di béggal kon yàlla na ñuy gis ñun lu rafet lu baax ci barke Seydina Limaamu xol bu sedd doy na ñaan xol bu tàng doy na ñaan suñu xol sedd na di ñaanal sanga bi muy maam Dudu Maxtaar xalifa yàlla ñu ko fi yàlla bàyyil may ko wér oyofal mbootoom rakkam yi topp ci moom di axlu bayti rasul yàlla may leen wér yàggal leen fi jubóole leen di ñaanal saaba maam Baye Laye yàlla defal ñëpp jàmm tàmpo xol yi ñu teewe ko at yu bari waaye di ñaanal ku ñu dul mës a fàtt suñu weex-weexu bët suñu meññantam xol suñu uratal ay na muy Chérif Abdoulahi ndax bay na tool bi aar na ko képp ku maanu xam nga ko du ñu jóg ci sàmm ko sëpp Seydina Limaamu alayhi salaam Baye Abdoulaye yàlla ñu ko yàlla fayal ndax matal na yàlla defuloo kenn luy